إياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وغفر لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. bokk julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq tey ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. may fàttali rek sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te moo di ñu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lim nu digal ñu xam ko te di ko def lim nuy tere ñu xam ko te di ko sori te xam ne loolu moo ñuy may jàmmi adduna ak muccuk àllaaxira. bokk yi dafa bokk ci kenoy lislaam jullit bu nekk mu gëm li ñuy wax dogalub suñ borom subhanahu wa taala. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu jàngal ne gëm yàlla mooy nga gëm yàlla ca melokaan yi ñu ko war a gëme gëm malaayika yi gëm téere yi mu wàcce gëm yonente yi mu yónni gëm ne bis bu mujj ba muy ñu koy wooye yawmal qiyaamati dana ñëw waaye nga gëm ab dogalam moo xam bu neex la moo xam bu naqari la. loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu jël ci xadis bi mooy nga gëm dogalub suñ borom moo xam bu neex mbaa bu naqari li muy tekki mooy lépp lu am ci àdduna ak fu mu fi mën a amee moo xam lu baax la moo xam ab safaan la moo xam lu neex la moo xam lu naqari la ci coobare suñ boroom akuk kàttanam akuk xamam ca la amee. te loolu sëriñ bu mag bi jàngal nañu ko bim ñuy jàngal nan la ñuy gëmee dogalub suñ boroom. tasdiqukum bi anna kulla ma waqaa fi sirrin aw fi alanin xaytu yaqaa bi ilmi rabbina wa bil irada wal qudrati allati turi ifada. lépp lu am ak fu mu mën a amee moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbb la moo xam lu neex la moo xam lu naqari la moo xam aw yiw la moo xam aw ay la ci xamuk suñ boroom ak coobareem ak kattanam ca la amee. dara mënu la xew ci kaw suuf lu génn coobareel suñu boroom subhanahu wa taala. moo tax sëriñ bi gën ko feddle ne wa kullu shay'in qad jara fi zahirin aw batinin qadaru rabbil qaahiri. lépp lu am ak fu mu mën a amee moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbb la dogal suñu borom subhanahu wa taala ca la amee. mu gën ñoo xamal ne nañu gëm te xam ne kenn nit mënta sottal dara kenn mënut dara lépp lu waay def mu sotti suñu borom subhanahu wa taala la. lépp lu waay jéem sotti wut itam na xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom la. wa wajaba al imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lir wara laysa yakunu fi jami al alamin muathirun fi atharin ma da al yaqin. amut ci mbindeef yi ku mën a amal dara lépp lu waay jéem mu sotti na xam ne coobare suñ borom ak kattanam ak xamam moo tax mu sotti waaye lépp lu waay bëgg te amu ko itam na xam ne coobare suñ borom ak kattanam ak xamam moo tax amut loolee. kon danañ xam ne lépp lu am ci kaw suuf ni ma ko waxee léegi lépp lu dal nit ki ak lu mu mën a doon du mënta génn coobare suñu borom subhanahu wa taala akub dogalam. sëriñ bi mag bi jàngale na ci lu bari wax na ko fu baree bari. wa huwa almu'inu alladi la shay'a yu'jizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwini. moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne dara tawu ko lépp la man lu mu bëgg amal da koy amal ca saasa waaye lu mu bëggu ta amal itam kenn mënta fexe ba mu am. in shaa taajila amrin kaana daa ajalin lu mu bëgg amal rek day daal di am ca saasa aw shaa tajilahu yabta ila xiin bu lu mu bëggu ta amal nag faw waxtu wak suñu borom bëgg amal rek ca lay mën a amee mbaa muy loo xam ne bëgg koo amal bu boobaa kenn du ko gis ba mukk. loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngal kenn ci saxaaba yi te ba mu ko koy jàngal gone gu ndaw la woon mu koy wax naan ko xadis bu xaw a gudd yàgg nañ waxtaane nañ ko fi bu yàggul lool na nga bàyyi xel yàlla foo jëm yàlla dana nekk ci sa kanam na nga bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala boo ko defee moo lay wattul boppam boo amee looy ñaan na nga koy ñaan yàlla booy sàkku ndimbal na nga ko sàkku ci yàlla na nga xam ne xeet wépp nit ñépp buñ daje woon ngir bëgg laa jariñ ci menn mbir te fekk yàlla dogalu ko ci yow mënuñ laa jariñ te mbir moomee ak lu mu tuuti tuuti
waaye xeet wépp buñ dajaloon ngir lor la bëgg laa teg mel ni mbir mu la naqari te fekk yàlla dogalu ko ci yow mënuñ ko ak loolee lu mu tuuti tuuti. rufiat al aqlaamu wa jaffat as suhuf yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla noppi na ci lépp lu mu nar a amal bind na ko sàkkal ko waxtu wa muy am sàkkal ko sabab ya muy jaari ba mën a am bu waxtu wa agsee sabab ya am loolee daal di am waaye lépp lu mu nëmmuta amal nag deesu ko teg bët ci kaw suuf. ci beneen riwaayam xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ciy wax ak gone googu naan ko na nga xam ne lépp lu la dal fekk na yàlla dafa bindoon ne lii mënulaa ñàkk dal ci kaw suuf waaye lépp loo xam ne dalu la na nga xam ne yàlla bindoon na ne lii du la dal mukk. xadis bu xaw a gudd la yàgg nañ ko fay waxtaane itam ay yoon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nañ ko muy xamal lenn ci ay goneem di def ci moom ak ngëm yàlla bëgg mu xam te gëm te wóolu suñ borom subhanahu wa taala naa ko ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun mooy li suñ mag tënkoon léegi ci ay bayit tama wax ko léegi lépp lu yàlla bëgg daal nam ko bëggee na lay amee waaye lépp lu mu bëggut kenn mënu ko tax am ci kaw suuf. loolu neex naa gis ñun ñépp kenn ku ci nekk da nga am looy bëgg waaye sa bëgg-bëgg boobu day fekk yàlla bëgg ko ba noppi kenn ci ñun mënta bëgg mbir te du coobareel suñu borom subhanahu wa taala wa ma tashaa'uuna illa an yasha allah wa ma tashaa'uuna illa an yasha allah mënu leen a bëgg dara te lu dul ne yàlla moo bëgg ngeen bëgg loola ba noppi te lu ci waay bëgg bu sottee na xam ne yàlla waaye bu sottiwut tam nu xam ne mooma subhanahu wa taala. suñ borom firndeel na ko ci lu bari ci alquran mooy def lu ko soob lu ko neex lay def loolu ay yoon wax na ko ci alquran lu mu xas defit kenn mënu ca dara wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmi lu mu xas atte ba amal ko amul ku ca mën a tegaat leneen. léeg-léeg nga dégg ci waxi wolof ñuy wax naan yàlla bu rëddee nga far mu rëddaat nga far dalay far door a rëddaat ma ne loolu de waxi wolof la waaye yàlla kay bu rëddee amul ku ko mën a far ci kaw suuf benn jaam mënta far lu suñu borom subhanahu wa taala rëdd. loolu nag tekkiwul ne jaam bi day toog rek ne lu am yàlla coobare suñu borom dafa nekk nii mu koy jëfandikoo nam ko soobe lim ñu sant nekk nii coobareem mi ngi nii nu mu ko bëggee na lay amee waxtu wu mu ko bëggee ak fu mu ko bëggee waaye ñun nag daf ñoo sant lim ñu sant mooy al axdu bil asbaabi te mooy at tawakkulu wéeru ci yàlla lim ñu sant mooy lu ñu bëgg xel mi ñu yàlla jox ak xam-xam bi mu ñu jox nañu xool lañ bëgg lay tax ñu mën koo am te du lu naqari yàlla ñu dem def ko lu ñu ragal itam ci xam-xam bi ñu yàlla jox ak xel mi mu ñu jox nañu xool lay tax ñu mucc ca la ñuy ragal te du lu naqari yàlla ñu dem def ko loolu mooy ndigal li nu yàlla digal lim nu sant dafa bokkut ak lii coobareem mën nañoo sant lii sabab lu leen ku bëgg nangam dafa jéem a la koo am waaye lay coobareem nag mooy ndax am nga daan ko am wala doo ko am kon ab jaam wërta bàyyandiku wërta toog ne lépp ngi ci loxo yàlla lu ko soob day am lu ko soobu du am na xam ne loolu mooy dëgg mooy li wér waaye nag dañ ñoo sant ñuy sabablu al axdu bil asbab te mooy at tawakkulu ala allah yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo firndeel loolu dane bu fekkoon ne da ngeen a wéeru ci yàlla dëgg-dëggi wakiirlu yàlla dana leen wërsëgal comme ni muy wërsëgalee picc yi daal ne picc mi day xëy génn cim tàggam ab xiif lay génnaale waaye bu ngoonee buy dellu si biir bu fees lay indaale loolu mooy wakiirlu ci yàlla gis nañ ne picc mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxut ne day toog ci am tàggam daa xëy génn taxadu xëy na génn dem kon loolu ab sabablu la ci fexe ba ab xiifam dañ naka noonu doomu aadama yi noonu la ñuy wakiirloo ci yàlla da ngay gëm ne lépp dara mënta sotti te sottalu ko moom waaye léppam nag daf koo lëkkale ak i sabab sëriñ bu mag bi jàngal nañu ko de li annahu rabata bil asbaabi afaalahu daban ala sawaab yàlla moom ay jëfam yépp daf koo lëkkale ak sabab ñun ñëpp xam nañ ne lu am yàlla dara mënta sotti lu dul yàlla waaye kenn mësta gis mbaa mu dégg fu mu ne yàlla wàcc na fa di def nangam ay sabab lay teg yoo xam ne lam bëgg bu ñu defee sabab ya loola am kon jàpp ci sabab yi mooy warugaru ab jullit mooy warugaru doomu aadama te mooy li nga bëgg nga dem sabab lu ji ngir am ko ba noppi nag xam ne boo ko amee yàlla boo ko ñàkkee
suñ borom subhanahu wa taala la gis nañ ci xew-xewu jamono yu bare bari yu tegtale ne bëgg-bëggu suñ borom kenn mënu koo tee am te ku xool wala nga jàng ci histoire ñu yàgg ña da nga ko ci gis ak histoire yi tey yi ku xool rek kenn ku nekk bu xoolee ci jëmmi boppam rek dana gis ne suñ borom ak bëgg-bëggam kenn mënu koo fanq ku jàng jaar-jaaru sayyidina Yuusuf alayhi salaam suñ borom daf koo jox cër namm ci moom ak kilifteef ay bokkam bañ loola tax pexe mu ne ñu jéem ko ci ngir sànk ko complot ne nañ ko rey complot sànni ko ci ab teen ñu génn ci teen ba ñu jaay ko yóbbu ko ba mu génn fu sori fam dëkk waaye lañ doon bañ lépp suñ borom dafa xëy amal lépp ci seen kanam foñ mujj tallahi laqad asaraka allahu alayna wa in kunna la xaatiin xam nañ ne kon coobare suñ borom kenn mënu koo dëpp kenn mënu koo tey am naka noonu ci xissa bu bopp sayyiduna Muusa ak Firawna maanaam xissa boobu li ko suñ borom di tudd ci alquran dafa bari yonent yàlla Muusa mooy ki yonent bi gën a bari le lu ko suñ borom di nettali ci alquran dafa bari ay jaar-jaar waaye digganteem ak Firawna am na ci diggante boo xam ne ci ngay gisee ne coobare suñ borom kenn mënu koo dëpp kenn mënu koo tee am ci tënk Firawna suñ borom dafa wax ne inna Firawna ala fil ard loolu mooy tegtale nguur ak pouvoir ak doole ju mu amoon ala fil ard ba bi mu amee doole mu ñi mu yëlif mu def leen ay kuréel am ci kuréel yoo xam ne nag daf leen di jaay doole daf leen di noggutu di leen bundoxtaal di leen fitnaal wa jaala ahlaha shiyan yastadifu taifatan minhum yudabihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum kuréel goo xam ne ñoom da leen a li ñuy wax singili maanaam ku fa juddu tey góor mu rey ko jàpp jigéen ña di leen lu mett lu ne mu teg leen ko suñ borom bi mu bëggee loolu dañ wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fi l ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin bi mu bëggee loolu dañ mu wan Firawna gént bu koy xamal ne ko lii ngay yore sa nguur gi mi ngi jeex Firawna woo ay buxaabaam mooy ñi koy firil gént ñu ne ko am na gone gu góor guy juddu ci jamono bii bu màggee mooy daane sa nguur gi Firawna daal di jël dogal daal di yebal ay soldaaram ci biir réew mi mépp ne leen fu ñu fi fekk gone gu góor guy door a juddu nañ ko rey fu ñu fi gisee jigéen ju toll fenn nañ ko jël denc ko maanaam di ko xool teg bët saa bu amee doom bu doom jëdee góor nañ ko rey loolu la joxe ndigal soldaar yi dem dugg ci biir dëkk bi di jëfe ndigal lool ci jamono boobu ci la sayyiduna Musa alayhi salaam juddu bi mu juddoo suñ borom wax yaayam ne ko anardihi nampalal sa doom bu lalul sa xel sànni ko ci géej awxaynaa ila ummi Musa an ardiihi fa ida xifta alayhi fa alqihi fi lyammi wala taxafi wala taxzani téyel sa doom te nampal ko bu ko téyee gi dalul sa xel sànni ko ci géej gi bul tiit te bul ragal danaa ko delloo siwaat ci say loxo inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min almursalin yaayu sayyidina Musa daal di jël doom ja wut ak sendalam teg ci ay morsom ba mu dëll mu teg ci doom ji sànni ko ci géej def li ko borom subhanahu wa taala sant du si géej gi di puus sendal gi muy dem ba teere ci buntu kër Firawna bàyyi leen xel ne nee naa léegi Firawna daa joxe ndigal ne fu ñu fi gise doom ju góor ju door juddu nañ ko rey fu ñu fi gisee jigéen ju toll fenn nañ ko teg bët saa bu amee doom bu dee góor a nañ ko rey doom ju góor fee ci géej gi baax si buntu këram mu for ko lu tax reyuñ ko coobale suñu borom lii may wax subhanahu wa taala moo tax reyuñ gone googee ndax soldaar yi ko for ma ne jot nañ digalul rey mënoon nañ ko rey ca saasa waaye reyuñ ko ñu ne nañ ko waxi kilifa gi ñëw soxna Firawna ne bu ñu ko rey bu leen ko rey ndax mën nañoo jariñ bu ëllëgee wa qalat imraatu firawna qurratu aynin lii wa laka la taqtuluuhu asa an yanfaana aw nattaxidahu walada mën nañoo amal jariñ bu ëllëgee wala ñu def ko sax muy sunu doom bàyyi leen xel bu baax soldaar yaa ngi ci biir réew mi di rey doom yu góor yi doom ju góor ñëw ba ci buntu palem ñu for ko mu ne buñ ko rey lu ko waral coobare suñu borom lii nga xam ne faw day am kenn mënu koo te am moo tax doom ji yàlla def na ci moom loo xam ne kenn du ko rey lu yàlla def ci moom dafa def ci moom ak cofeel ku ko xool da nga koy sot ba nga xam ne sa xol du attan rey ko mooy wa alqaytu alayka mahabbatan minni
yàlla dafa def ci moom cofeel goo xam ne kenn du ko tiim di ko àttana rey soldaar yi bañ muuree rek gis ko cofeel bi moo leen dugg moo tax ñu ne nañ ko waxi kilifa gi soxna si bi mu ñëwee muuri ko cofeel bi dugg mu ne buñ ko rey Firawna li muy kàccoor kàccoor ak li muy dëng bi mu ko muuree gis ko cofeel bi dugg mu ne buñ ko rey jël xale boobu yar ko ci seen biir ba màgg fa ba màggee moo daane Firawna akuk nguuram kon coobare suñu borom subhanahu wa taala kenn mënu koo dëpp kenn mënu koo tee am kon la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ku mu ci yéen buy wut dara na ko wut te rafetal wutin wa ndax li yàlla namu ci moom kenn mënu koo tee agsi ci moom waaye lu yàlla nam wut ci moom kenn mënu koo tax a am yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi ak réew jullit yi yàlla ñu yàlla defal barke ci suñu yëngatu yi yàlla ñu yàlla jégal te jégal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin